Assalamualaikum Mohamed Diawara dag ma baal de wallaay Achib sa commentaire bi de ci lay profité xaw a indiwaale ay quelques précisions ci sortie Diomaye bi mu defoon ma defoon ci vidéo ba gisoon ci ay commentaires yoo xam ne daan xaw naa doy waar wallaay Achib am nga une minute sata am nga wallaay Achib ba ci bokku Diawara yow gis naa la nga ne peu de tolérance frère. Je pense que dafa am loo xam ne si Ousmane Sonko daf ko yàgg wax te ñun Sénégalais yi ba léegi intégré guñ ko je pense que dañ koy bëgg a fàtte wala dañoo gagné rek ñu bëgg a teg loolu de côté le fait que muy wax naan système bii fi nekk seen cuune seen amateurisme moo ñu indi fii ci kaaw bi ñu nekk situation yi ñu nekk loolu da ngeen koo gëmul wallaay Achim lu ma gëm la man seen cuune seen amateurisme kese moo plongé Sénégal ci situation yi mu nekk loolu nag je pense que c'est parce que y a trop de laisser-aller y a trop de tolérance s'il vous plaît mën naa laaj Mohamed Diawara est-ce que jàpp nga ne Ousmane Sonko doxal na ne serait-ce que toq tolérance ak système bi fi nekkoon est-ce que bu doxaloon tuuti tolérance ak ñoom dinañ yegg si fii ñu yegg si non il n'a pas été tolérant. Il n'a jamais été tolérant avec le système bi fi nekkoon et c'est ça moo tax mu am tey ji victoire bu ngande bi mu am donc man nag li taxaw ma def sortie bi def vidéo ci sortie wu Diomaye Faye bi ça n'a rien à voir avec la personne de Diomaye Faye ni son physique ni les couleurs qu'il porte ni son accoutrement ni sa posture. Moi je parlais de l'organisation qui était autour de cette sortie. Organisation boobu amoon je vais donner juste une illustration gi nga système bi ni doxalin gi may wax dama koy illustrer par li may bëgg a wax nii da ngay xëy suba dem administration ñu ne la 9h lay ubbi nga dem 9h pointé pour defar papier ñooñu ñu fa nekk toog ba 10h wala 9h30 doog a ñëw nga ne système bi Macky Sall yàq na administration yi noonu laay jàppee ne ce n'est pas normal que ñu ne ma Diomaye Faye day wax 20h. ma taal sama télé 19h59 te gisuma chrono bi nga xam ne bu jeexee rek je dois voir la tête de Diomaye Faye apparaître sur mon écran 2 minutes de plus damay jàpp ne ñu ngi en train de def exactement comme système bi fi nekkoon. beneen exemple si je dois dire que ne Macky Sall dafa échec parce que dañoo jël xaalis bëri dugal ci éducation te éducation doxul ni mu war a doxee. Je peux dire exactement la même chose si je vois que ne dañoo jël des moyens et déployer des moyens et de l'énergie ci sortie wu Diomaye alors que tout se passe mal tout a été catastrophique côté son côté image et côté organisation donc système bi doxalin la te doxalin boobu la ñuy xaar mu dañ fi bu ñu nee Sénégalais yi 20h Diomaye day wax ñu gis Diomaye 20h mu wax. bu ñu nee Sénégalais yi jonta 20h Diomaye day wax ak Sénégalais yi ñu gis Diomaye waxal ñu un discours en wolof de 20 minutes bu paree buy tënkal occidentaux yi mu tënkal leen et tamit ñu respecter tous les Sénégalais indiwaale interprète pour les sourds et les muets de ce pays loolu lañ xamoon te loolu dafay jeex Macky Sall daf ko fi dindi yàqate ko ba mu jeex tàkk te loolu lañ soxlawaat ñu répareel ñu ko gis nga nag nii ñu nga xam ne noonu lañ doon doxee ba jot ci pouvoir bi buñ ci wàññee tuuti am ci ay tolérance ak ay nan yëg nan bàyyi yenn yi mu jàll trop de laisser aller là qui était là dañuy amaat beneen système pourri comme système bu fi nekkoon ngir yàlla war a rasul nañ respecter les choses nañ teg lépp dans les règles respecter surtout les Sénégalais mais surtout respecter le président parce que ce n'est pas respecter le président muy wax un discours pendant 5 minutes ñuy dégg ay grincement ku ne di dem toxu ci beneen télé di ko jàpp ce n'est pas respecter un président mu nekk di def un discours nit ñi journalistes yi nekk ci ginnaaw di wax ngay gën a dégg seen voix sax que voix wu président bi ce n'est pas respecter un président muy def première sortie après 57% des Sénégalais fal ko des électeurs fal ko nga gis ko mu def un discours boo xam ne si nii dañ ko exposé ci environnement bu lugubre boo xam ne man bu ma doon def sama pitch projet wallaay assume dama ci danga taxaw di wax donc ñu respecté waat suñu bopp ñun Sénégalais bu ñu bëggee njiit ñi respecté ñu te respecté suñu bopp ñun Sénégalais yi mooy exiger li nga xam ne si mooy yoon même bu fekkee c'est eux le gouvernement c'est eux les ministres ou bien les présidents
ñun am na respect boo xam dañ ko mérité dañ ñu ko war a jox par force parce que ñun ñoo demoon ci ginnaaw mbañ gàcc yi bërki dem boo njaay jël suñu carte électeur jox leen ko donc respectons-nous et faisons-nous respecter s'il vous plaît